loolu ëpp naa def saa yoo déggee dëgg daal wóor dëgg la te nangu ko rek loolu yeneen lay ay loolu wax ci rek ndax bañ ku suufee sa dara ñu dem na rek boobu yaa ngi werante te loolu nag ab julit man ko moytu wala mi ihaanatin ak ci doyadal aw intihaar wala nga dëdd li muslim ñi ab julit aw sabi wala ak ñam bil aari gàcce mu ne boo bokk ci nga war a mën islam di ci doyadal benn julit baa ci gëdd benn julit baa ci xas benn julit sa bokk moom ko war a fonk ngir yàlla ormal ko waaye bul ko yàpp ko ci sa làmmiñ bul ko gëdd mukk bul ko wax dara ñaaw lu aw xas wa min bi kem ci la tax yu fufu ak ragaloo tax yu fak ragaloo fi xëy xaqiqati ak yoon la taxif bul jéem ba tey nee na sa la ci xuf sa bokk julit fekkee jàggal yoon sañoo ko jiital nga xuf sa la déedéet bu fekkee daa jàggal yoon nag moom lay bëgg wax yoon koy ci yoon waaye yow daal da nga jekki sa bokk julit nga di ko ci tiitu ko solo la ci waaye moom nag fi xaar ci gëdd wa ta'ashir yarga mu jawwas la tanal la xinde fofu fi fa kuy tànneef ya kuy yàgg mi kuy xar wala fa solo yooyu waaye dafa ci borom xam-xam ya daaw bokk ci lu ci jàng yoon di war ko gëdd mooy mel ne mu ñaaloo ba mu sàcc ba mu naan sànni war nga ko def la ci war yoon loolu gëdd la buñ ko waree yar na mooy daal yoo xam ne bopp rëdd ne nangam war ci waaye attakat boo war a seet dañ ko war a yar bu ëllëg ko defati yooyu yëpp nag moom buñ ko koy def tuyaaba ci wax loolu yàlla sant ñu koy def rek waaye jékki-jékki tooñ ko moom kenn sañu ko وهكذا تجي اليمين تجي بالطلاق تصحيح محرم من أرام الله وليس باتفاق واحد من الكتب dalay wax li nga xam ne war ko koy doy solo lamiñ ne bokk di ci fase soxna mbaa dana ko wax ba tey ci goreel ak jaam moo tax naa xabar na ngir xibaaru tere ga ak gis tere ga rek ani leen ñu wël ci giñ bi ak ci ak goreel wa talaq ak fase fi tabilité ci reul ga ak gis ba doon aaye ci fase soxna mbaa ci goreel ak jaam ñu wuute ci nag ba xam ndax ay araam la wala ay ga du ay araam ay sisib la moo tax am ne ci pasase araam la waaye ñëpp dañu ci wala lay sa tifaqin waaye daal nga ko koy solo bu baax a baax ndax ko yoon di ay rek xam la tax ay ko kon pasase moom yàlla bëgg ko waaye bu demee mën na ñàkk ku yow def waaye bu jéggee waana nanga nga ko def sa fase na ba sa si du dem kër diw ba dem xew sang bu ko defee waana fase du noonu na ko moytu la lamiñam ba tey jamono jàmmee goreel ak jaam lu ñu soxla la te tuyaa bu réeré la waaye nag jéggee ko waat ba di aj naa ma defee naan sa jaam gore na li mel noonu daal nañ ko moytu la lamiñ fekk na sax loolu benn bokkul ci sunu aada teewul nag fase gi moom léeg-léeg nga dégg ne wax na waa kër leen suñu demee ca xew sa sànq ba nangam loolu mooy seen fase lu mel noonu nag naa mooy moytu baax baax day indi ay jafe-jafe kanam rek ndax boo koy wëlbati ko laaj ba xam lu ci ak baat nangam wa ma ñamtaada koo xam ne baaxoo na bi xaaja ci loolee xalal tal bi ci cogsole fa innahu naka moom yakunu dana nekk zaata ay bi borom yar loolu aaye muy waat ci fase soxna ba waat gore jaam ku koy def defaat mel ne ko def aw xeliist kon ak war ko yar ba bàyyi ko idi ngir lay yax ji fi te giñ bi ka talaax ci lu ne fase wal isti ak goreel aada ci aada si wal fusaqi dare saay sa li ci ëpp daal ko gis waat ci fase soxnaam ba waat ci goreel ak jaamam day nekk kàccoor boo xam ne di tuuti ci ne
te du sàmm diineem ku mel noonu daal mooy def noonu kon wax na sàmm aw làmmiñ bu jàll nag wax la sàmm bët ndax yëpp sàmm waaye yaari moom dañ ci gën a waar wa tax na wax yu foofu war na ci kàlla fa doom basara ko ci sabab min al haram lépp ay haram la yanduran bu xool ma loo xam ne lam lay gis dëgg ay yanduran ko xool ko mu kàlla fa kay bëtam mooy to ci xool dara lu haram na ci mooy to xool dara lu haram kan nga gën ci xool bi na gën ci xoolin di gis jëm ci julit tu yi ko dana ko lor de la li fa xex waxu jëm say aw jullit wala aju tooñ te mooy ay yëfër bal li fi nekk waajibun aji war la xale ci moom fii maa la xam ne suñu ay yoon leer na ko hijra toog mooy jàmbu na si xante liir jël bu del gannaaw bokk ko ci xool ay sa mbokk jullit nga ne ko jàjj ko xool bu ñaaw wax xam ne bu la dee jàjj xam yow mi xool jàmm déedéet su bokk jullit ko war a xool ba tudd yërmande ba tudd bokk jullit rek waaye xool ñaaw boobu moom bokk na ci araam bu fekkee ko kooku di ay yëfër wala kàccoor maanaam koo xam ne ab jullit la sax waaye sa bu jullitam day def ay bu fësal ne naan daal nga def li bon ku mel noonu moom doo yem ci xool ñaaw rek waaye day war sax jàmm ko togg ko bañ ko taas ñeñ moom dara te jullit rek la jub ci mu xat ba bu dee kàccoor ba bàyyi kàccoor ga bu dee yëfër ba génn ci yëfër ba ñëw tuub xam ne yow yàlla rek tax di ko togg ka jàmm su boobaa togg ba ma yàlla loolu tax yàlla tax bu dee nag koo xam ne la ngeen seq moom sawal ko kaw la te mënoo koo ñàkk jàmm kon jàmm ko weesu ñetti fan loolu lay may ñetti fan ma nekk daal gaaw yu ko wax moom daal di génn ca jàmm ba ndax li noonu su ko weesale ñetti fan waaye bu dee jàmm boo xam ne yàlla war a moom mën naa yàgg wa ma tere nañu an nadara xool li nisaay ci jigéen ñi al ajnabiyaat ay jàmbur bokk na ci xool araam ngay xool jigéen yoo xam ne araam la takk nga di ko xool lu bëgg ta nga kenn biir moom itam war di génn baa toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk mu sànni lépp ba mu des kanam génn lii jaam nañu daal jigéen yi nga xam ne araam la takk kooku jaam ci yow sañ daa xool kanam ay témbam bu fekkee rek yow nga am pipi ca xool nga kanamam ay témbam boo ca salee fi nag moom doo sañ a xool wakal xanaay ak rafet min kulli suura ci melo xalal di daal ci kaw bànneexu ba tey nee na bépp melo ak bépp foto boo xam ne rek boo ko dee xool mën na laa ci mooy yàlla moo xam day feeñ ci télé moo xam ci cinéma moo xam ci théâtre moo xam ci journal yi yëpp daal bépp foto boo xam ne boo ko dee xool mën nga jaar bànneex ba mu yóbbu ci mooy yàlla rek xam ne araam na nga xool ko ka am rek fi jaar ki toyamu góor ña fa dar nga wat na xaal yi toyam dañ koy wax ne góor sax si sikkim nga xam ne rafet neex a xool loolu bu dee kuy jiwoon ngir góor jigéen xëy na ko xool ca xale ca loola mën na ko yóbbu ci mooy waaye daal loolu suñu gën moom loolu amul ko solo waaye nag daal ñoom lañ doon taalifee ca penko yooyu mel ne fa la borom ndax di nekkoon ak piré bi noonu moom góor jigéen yàgg faa xew xam ne góor mën naa xemam moroom góoram ba bëgg a bànneex ca moom kon dañuy ay boobaa xool xale góor goo xam sax si sikkim te xool ba mën na laa yóbbu ak mooy ca moom waaye daal mel loolu du suuf aada fi xanaa maanaam ci dëkk taax rek da ngaa daaroo fu demee noonu
boo du bokk ca nazaratu xool ala xaqaar yi ko xeebeel kazaliki di taxlifi fi ragaloo aw ijtihaad wala gëdd ba tey bokk na ci xool yi araam di xool sa bopp di xoolu xeebeel wala xoolu tuppaate xoolu gëddaate fi mu nekk kat nga xam moom la mën a xuppaate mën a daate fi tollu xool mën na ko daanaka la mën rek mënees na ko wane ci bët mënees naa xool ci bët xool xam kii dafa xeeb li xool mënees naa xool ci bët xam kii di xuppaate gëddaate bokk ci jëf moom suñ ko xool demee noonu da ko war a xool yàlla xool wegeel xool cofeel xool ormaal ngir yàlla waaye mën na warlu alxaay ay bët maa la xam ne xad dafa alkoon bi ay ci bëtam ba kama rasul li nga xam ne kilifa ga xad taxaa ne na ko nee na ko xam ne daa ay te yàlla koy def nga xam lu xool loolu ayib kon li lu xool loolu ayib moo ko war a fay moo ko garanti daa ne benn taalifi yi dañ ko daan xam ne kii bëtam ay kii bëtam ay waaye bu taalifi fi nekk mënu ko xamee boo gisee ci teg waaye fi ñu def tëj al ayaanu borom bu ay ba ay si taxaw fi siiwee bi ci lor fii man si ci këram xëy nga wartu al xabaar ba nee na ku ñu xas xamee nga amee bët bu aay dañu lay toog sa kër nga toog nga bañ a lor benn jaambur bañ a lor alal jaambur bu ma nee lañ doon qualifié ma jublu rek cosaan ak aqdar yi ak yeneen yu ñëw ak yeneen yi ay noonu loolu laa jublu sa suñu ci la qualifié waaye nag fii daal booba xam woon na xam ne baax a baax ku amee bët aay ak ko amee wut wax yu war nañ kàllal watoom al jawaari ak cër yi al battu te mooy biir lisaan wala làmmiñ farju ak bay mooy sawgaay dana yóbbaale góor jigéen wari ñaari tànk waxay ñaari bët yedda daal ñaari loxo saa di wax ak juróom-ñaari seen al aduna mooy ñaari nopp man asab la leen xani maas yi mooy xaas kon ko laq xas na jub aj ma boole jub daal di ko daan ci ñaar muy làmmiñ ak bët jëkk la aaye wax leen war a moytu bu far léegi wax la sàmm juróom-ñaari yëpp nelam kàlla kat war na sàmm juróom-ñaari yi ba boobu dellu boromam bañ ko caa mooy benn mooy biir bañ a des mooy làmmiñ ba ko ñeenteel mooy sawukaay ba ko ñeenteel mooy ñaari tànk ba ko juróomeel mooy ñaari bët ba ko juróom-benneel mooy ñaari loxo ba ko juróom-ñaareel mooy ñaari nopp ñu ne ko sàmm juróom-ñaari cër yi bañ ci yàlla ndax xam kon li ñuy wax jub am na ko dëgg fa mu tàmbalee yem dana leeral nag yenn téere yi ne boo demee ci tasawuf shubaan ak boo demee ci Fathul Mannaan fii jawaabi ar-Rahmaan ak boo demee ci lu mel ne mën na doon suuf dafa leeral benn téere bu ne la nga ca war a moytu ak la nga ca war a sàmm. ngir kullu ruxin bépp cër saa yi sa àndaale min haa juróom-ñaar yooyu xaaba la jàngaloo naag baabaa bu buntu ne ni daal di sawara ya ci maa nga xam ne xad sabat sax na li tax juróom-ñaar ci mata sàmm mooy cër ci nekk dafa am buntu sawara bu mu jàkkaarloo lool nga xam ne boo fexe sàmm juróom-ñaari cër yi kon doon benn buntu ci bunti sawara ya moo tax mën naa wa kullu képp koo xam ne xam fi nga war na leen laa yëkkul du dugg baabu benn bunt bi ne bii baa ci bunt ya fii maa nga xam ne yoon xam def ko doxal ku sàmm juróom-ñaari yëpp ba moyoo ci kon mu tudd ci juróom-ñaari bu sawara yëpp nga xam ne moom la cër yooyu jàkkaarloo looloon wa kullu muxin lépp cër xaqa say te booy abat xaw bi ak moom nga xam ne kon jaari xaa moo sulu waaye jenn ji boo wax xaqa abat bi foofu lay sës nga ne nag doxul nga tàbbi baaba xam bunta ba bi xaa ànd ak moom nga xam ne ci ëllëg yéen bépp cër boo xam ne mooy ci yàlla nag
te yàlla jëkkalu la kon ko ëllëgee cër boobee bunt sawara ba jàkkaarloo loolu ci gën duggee sawara yal na yàlla sosal wa an hiba war ci kàlla muy sof sax jëm lillahi ngir buur bi di anaami kay borom bi fi way xiba te mu koy bañ lu ngir yàlla la xutaami du ngir bañ àdduna ena mu kàlla fa wax ci moom mi bëgg ci doomu aadama yi bëgg ko ngir yàlla kum ci bañ ko ngir yàlla waaye du bëgg ngir jëf àdduna yi nga xam ne yu gaaw jeex di ko léeg pañat mooy mat bu sew xam ne boo ko tegee taal bi rek bu daal jëpp daal jeex wa ahad nga sosof almu'min ay aji gëm li iman li gëm nga wal tuxifu te nga bañ alkaafiriin yéefar ba lil kuffaar yi weddi ka wala taa doo dikkiwoon ilay jëm ci yow bil naa ci tooñ zaaka boobee di jullit wa zaaka yéefar na moom dikki la bil naa ci alal jullit ci borom doy nee na ci yàlla moom ko sosof ngir gëm yàlla rek moom ak lu di am ki wetal tam ko bañ rek ngir weddi yàlla doon sax gëm yàlla la fa la tooñ ku ci si yow it um tax ka bañ moom ko sosof ngir yàlla bul ko jàpp tooñaange la ki nga xam ne loolu yàlla moom bu la jox alal ji jeex lu bari rek teen ko bañ ngir yàlla wa an yakuna war na ci kàlla fu nekk di digle bi ruus ci jub wa naahi te tere xam te wala safaan li mu sa ngir daal di bokk ci foofu kàllaf digle lu baax ay lu bon képp kàttanam di digle lu baax di digle lu baax ay lu bon loolu mu kàllaf war ko jéem képp kàttanam la ci waaye nag la ñaan ko sala surtout shuru di sart dara wax tudd na leen fi ci saraba cheikhuna sunu sëriñ al tukki ay wër xam-xam waaye dana dégg ay am safar yoo xam ne am na sëriñ baax ko leeral sa saraba safar yi nag moom ci ay dégg yu bari maanaam nag nekk saraba wër mu wax bu dee leen si ak yi am safara waaye boo doon xool sa safar ko tuuti itam muy ci xëy na fa am ci saraba ci dund dëgg noonu jàpp daal ne moom digle nga ay am ñett fàtt yoo xam ne yu mat a xam la xanaa ne jublu naa fi jawaasi ca dagal ka wala ñëw ak war ga nee na nag fàtt yi dañu woote ñaari gi moom day dellu fi jawaasi maanaam ñaari gi mooy wax sa saña digle nga ay ñaari fàtt yi ak am sa saña digle nga ay ci dagal ci yow bu fekkee nag ñetteel ko doon ko ci daal ne war yow doo ko bañ loolu tudd ci jawaasi mu jóge day ñam ñaari ñu fi ëpp ci do so ci dégg ay bu ci jëndal wala ko ñett nak dal lay war do ko bañ fofu da jàppal nak xaxa ci lim xalal tan di ci toftale neena jàppal ba waxal la ñetti safar di mu tegaloo ay nit na mu ay yakkoon mooy mu nekk haali di ay xam bi bir ko ci lu bon la mun ka ñu lépp lu ñu ñaaw ci yoon bi ci mooy nga xamé lan la yàlla ak yonent bi baaxal ak lan la yàlla yonent bi aayal bon ko li nga xam ne loolu rek bu jéem a dégg aay ndax kon xëy na dégg lu defee lu baax xëy na ay baax def lu bon kon nag li fi ëpp boo soo seen dégg aay benn ko wala sa foofu yéen di ay àggale li ci ñu jëm ci ay ak yu gën a rëy ba tey ñaar mooy nga xam loolu aay itam bu fekkee ko fa ba mbaa jot ci loo xam ne ba aay fa def ko rëy ni ki moom day tooñ nit di ko wax lu aay te boo ko nee bàyyi nang bàyyi li nga def góor gi bàyyi li nga góor gi wóor far boobu la dara ko rëy ndax ca moom kon nga fay bàyyi noonu rek ndax léegi moom li boo ko def waaye boo ko toppee rek mu jaar ci mën a bon kon say réew foofu ndax ñaari ci bala ku yow jot den ko gën a woyof ñaari mooy tax sa saña peut-être tax sa ay dara bu des benn xam ne tax war la mooy wala ay yàlla am ne du tambri borom digle ga xaajal ay attan xal isaale ci digg ga bi xëy ko ci weddi kana xam loolu mu baaxut tey moom
dindi ko tay ko da nga jaabo len ko dindi ne ak gaata to ne nan ko def ko def mbaa ñu ko jaata te do lo xamé tax ko def loolu so sa bir lu ko ci am rek dara jo xamné man nga ne da do rek jeex ya ne war ci yow to ñu ci bir lu mo tax ba ci yow rek da ko war وشرط السفر من إذن الإمام بقلب الإمام فيه جمم مع الحدالة عند المعبة بلا توجيه جلد ينزل أنا لنا يتصفي بالفول آية الإمام ما يدل نلا دل آية وعي سبب من تكسي وسوس يجيكي دل آية تيجي دولة معنا موي هي آية تكدر وخير إن ذلك اليار lan la ñu na ñu shartay ñaari sart fi fekk ci digga da nga bay ak taxamina ci saka mu ne nañu iliman na la diggal ak kamana ci dara ñet sa ci ko wax moy la solo ci say japp lolu do iliman na ci diggal waye lolu na ay ba na diggal rek nang ko ay bu de ay ko diggal do ñu diggal su fekkee maanaam te moom man naa mo waye ko normal la ba xam ci na maanaam ba mo ko digalé def ko ay bay kon nak sa na sa bopp mom nga xam sa bopp mu la tété ka ay té do nak ak ko maanu nak la sa ci ko ay gëna am solo ndax da nga ko def ci loola way jaay ko do tay shar ka ñu kari sa sa nak ko doolé fi ci fess way ci lu fay min ni tay ci ak rajo moy gëstu secret bu ñu xam ko wala ci sa di ta jëm sa deglu wax ci shara ak fu xet ban ko xet moy fu xet ko fi andi ci fa ki jëf jëf na nafiq wax ya sa ta ko ko fusul diko laq ay bu fekk ko mom ngay bayyi ko rek waye nak gëstu secret wala bok ñu di do secret ba ndax nga delu ay ko mbaa fu xet wax xam xey nit ñi di naan sangara boko ko de mu fu xet ba ma xey de ba di di te sa di ba nangam bu tondo ci waxtaan di di wax ci de lolu mo xaram kenn ci gëstu di jaamor man ko ko fussé rek ñu ay ko waye bu fekkee la la mom dañ koy bayyi noonu xëy na ñaak mu feeñ ndax nak borom dara ji manam ñu fofo am na say say loolu mu ay asas ak yoo xam ne gëstu ci demee noonu di ko topp wala mel na ci ñu dañ koy def wala ñu gëstu ko gën a tax gëstu xam ne dara loo xam ne ikka na na fi ci malaanam aw fi kaan ñu ci digam na xam waaw aw fi ñu ci yàlla waxoon aw daal ñu ci kër ma xawle seen bal ba fi nekk mu sa képp ci kaan nekk xaraam di ay araam mu ne ci te fa ko ñu wax leen ñu do manam ci la gir gëstu ko ko xam la ñu ci réew nekk ci processam mbaa la fi def ci digam mbaa la ci ay waxo mbaa la fi def ko daal moom ko ci gëstu ko ñu gëstu rek yaa ngi du arab ndax julli la wax ci jort ba nga nak ñu ñaaw ci gëna ñaaw wax dara wa xam bi ak ak dem ci digg wax yaakare nga jara so do ma ci digënté tala su taxaw ta am la nga sa sental nga xam fu ma ha tere rek ku tere ay ci ci jëf ak jara la dawna fay fay nga ko rek ak am ma digëna ha ci safanam xam ne digël la ay mu taxaw ne bo defé rek faaw ci am te do ko mëna bañ ñu taxaw bo xam ne digël mu baax lay doon mu baax la am lu sax lu doon sa yu digël baax li ay lu doon la so ay lu doon digël lu baax la ci bo digël taxaw wax faaw ay ko fan so ko ay digël ko taxaw wax faaw boko téré yeex waxtu digël ko ci waxtu xam nga ko dal ñu taxaw ne bu lay am rek effet am mu ñu tagal bu ko الحرام الكبر عليه مكلف ورياء الاستل وكذب فتن نميمة الرباج فالتدبر يتخخب وجد جوي ري الاستل أكفتن الرباج يبقى مكلف ومكتوب بخلق الأرام
حقيقة في بالري بكسر كاف كسر كاف موي ماس يشوف وكي وبيسوق كيسوق الله بلا خلاف في الأولى جلنا سوق ماس نيك بعد توب كاف أب ragal ñu soxla ñu leen wuru leen ko fi wala mom jàng na ko xam deug ci biir bobu ko lo xamne rafet nafsi mo yëkëti bopam maha kat bil haqq and deug maha taxarudu and maglu wa ghawti khalq al khair bi defi deug lay moy nga japp nga martaba daraja kay tam ko waye ya ko fi ko daraja saya jakin daraja am ko rek waye ya ko fi ko rek lolu ay la di yalla sax lepp lo ci def ya ko fi ko rek lolu ya am daraja rek wa tax ko rafet baax ya rafet ko rafet waye nak yeg bop ba xexet de fi bu degg sax degg ko ko ndax day goy tax day goy degg ko ko nango day andi muy xexet de fi ak ay ko bop xamne ko ko degg moy rek saxal ko bop martaba saxal ko keneen te japp ko ko keneen lolu ko ci am na dina andi bu degg ko nango dana di andi mag ko nit ak ay xebele ay jëm bi reey gi moy lolu haqiqatu fi ya deug gis yalla la dara ya so ñoo ila qurbati moy tabal jaamu li xax ñaar ci dindi deug gis sa neena moy lo xam xéet jaamu yalla la nga def ko yalla tax dindi rek tax na li bëgg tagal la ja ba ragal nañ la ja ba ba ci alal ba nawel ba dara yi dem non dal jaamu yalla def ci yalla ci ko rek lolu moy gis وهو إمام خصوص الإمام الغزالي إكثار الطاعة وبدء تطيع مع المهالي أكوي لكي ينال المهم في قلوب قول الدنيا من بشكل وجهي عجيبة كأيام في الروح تجرب الله الغزالي بتيك جب بتوري خير تطيع لي أغلب الباع تجوج وي أول وجهي خل من فوق كنا تجوج kon ko yalla dox kon ak jaamu mom les fafam ñu top yalla kess tax man nga dal dal lu def lo xam yalla kess tax leneen tax rek sel ci leneen waxe rek dal nga gis sel haqiqatu tadid gisat ikhbaru moy subhan ma lo xamne la ko ko taali te aji sax te xamal fu la ci wax xam ne fen dañ ne yow xam ne sa yo ko la deug rek lolu moy fay fen wax la deug ko defé rek fen ko waxu mom ak yef ni bon bu wuju ay waral la ita jala fayna la da deug yalla li gëm borom mag ci ma jalla xam ne nokk la taxal def na ko ene ba man na do lolu ko koy ndax ay rek faaw yalla ko ko xam ci mo fen ndax ifir la yëg du fen sa jëg illa kharaja tan kenn ci di do fen min fi ci bi ñëm ga su ba fa to bi fatabal ñu jot al harsh alladhi khalaqna a'la badid bëgg ya kaw bi rek ci bu taxaw to wax na day ki di do la may fay diw la anahu ya ko Allah yalla ñene say jëm fi fene seen waro wi fa gëgë bop di yé ci arsh ko tedd ga bu ne man ay fa aw wax ne diw mo fa te kenn diw mo ya ko yalla suba ba fa an ko bali ko dor so so bu fa fa ko lepp ñu ci mo min fa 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 ma kullu malaka bi malaka suba ba yalla def ko ko fa bo le malaka fi fa yeb ma fa ko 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 wata ko bi abna malaka yi hatta yi di dor sa fuk qati ta ci def alayhi wa ko dor may may lu ben te ka do do dañu ko ci dor sa def te kullu xati ñepp ñaaw def te xatal jabal nek ci kay ñu fi ay di uhud